Assalamu alaikum. Togg ndar togg ya isa mo ñew tay di len indil c'est bon bi nak dama ko defarat innover wat ko mu gëna simple gëna neex te bari wul frais jënd na samay jëmu firir yu bes sax né te yeen man c'est bon bi yavoy bi rek man nako togg bu la neexé na bes tak nga firir ko jënd bo am sa gis sa doy sa yu fuf sa kibaro yu ndaw lo am man nako togg yaay sef fu sa budget yam nga yamale ko fofu waaw legui dina am soplé bi def na ci sama touti crevette bu waw ñeugu 200 rek bu mu bari ak touti kani sofia yu ma rondel ci bir dina am nokkas bi nga xamne moy poivron vert di kani ben kani sofia dina am oignon vert ak latch bi lay nokkas pour mariner soplé si dina ci def ben kuddu gu mag bo xamne pendoxo sipax la poudre sipax bo xamne poudre crevette bu wex bi ak bu fonko bi la bolé def ci ben kuddu gu mag sanni ko ci sauce bi mu mexal ko ki vinaigre la ak ndoxoli ngom bu ne genwalu kaas mu nek kaas genwal kaas ndoxoli ngom genwal kaas vinaigre mom la sorti fi dina am moutarde pour mariner soplé si dina am netoutou bi dama koy saaf def ko si pol bi saaf ko sanni ci xorom defarat ko ba mu neex moy nek ci côté bi dina def sama bisabu kutcha bangi mom lay jël baxal ko jël kanje gi def ci kanje gu doy lay jël def ko ci rit ko ba mu four def ci kani dina am jaxato bi da ci dem dina am kani xeng dina am ki ci ñankatan bi la jël ay tuufa la tuufa ak yett ak touti gejj mom lay bolé top ko ci ñankatan bi ba mu neex gejj yi dama koy jël def ko ci sauce ba ñu commencé kon togg bi ci bismillahir rahmanir rahim waaw légui damay xorom jëni xorom bi nak laaj bu doy la def laaj poivron piment ay poivron piment ak xorom ak pobar mom la deub ni ba mu mok mom lay xorme sama jeen lay jël def ko ci jeen yi da diko dem firir waaw jeen yi nak buma koy firir dama ci def touti farine param jeen ni rek dugal ko ci bir ñu saf touti ndax dañ koy dello wat ci sauce bi mais da ci bax touti rek donc firir bi fokk nga defar ko ba mu neex bi ben jeen bu fi desson rek la ma def ko ci waaw di contane lol nak ci yeen deg na commentaire yi waaw contane na trop way xam nga togg mom bokay def mu noné ma meun lepp ma am lepp ma xam lepp da ngay mom li keneen ci mom la ca dess togg mo mel nonu aw deg na vinaigre yu uppi man len vinaigre bi eppul man bëgguma vinaigre ndax boy tok vinaigre day changer goût ñam vinaigre yi ñoo saful presque saful dara vinaigre yi ñu am fi saful dara fook nga def lu xaw saf touti pour li ngay mariner saf man togg bu saf vinaigre bëgguma ko parce que da fay changer goût ñam dotul saf dara dudul vinaigre ma ngi xorom saangi ni yeen say xorom bi dama koy def ci nokkas bi motax ma fay faté yeen say di présenter mais légui damay def effort diko bañ faté len deg yi wax yeb deg nako gërem na len contane na trop tax te tamit il faut ñu dila wax pour ngay gën di defaru wax bi bañumako ndax man neena buñ ma waxul tamay defene ma man lepp te mënuma dara wax bi moy tax ngay defaru critique dafa bax kenn mënul bañ critique ñu la critiquer wul do def lu bes do changer ndax xel du doy ki dalay wax li ki wax la li nga ñew defar sa chaîne gëna bax contane na trop ci abonné yi sama dom yi ñi nga xamné bajjan lañ may wax mama yi ma yaay ñet may seen yaay nanguna may seen yaay contane na trop ci yeen neex ngeen na domo waaw di leen ñaanal di leen gërëm di leen sant luma def rek yeen lay defal rek bu ëllegé mu dess fi ku ne man sey jang legui nak man na dem firir sama
sama jël jël farine bi ñu daal di firir jën bi waaw légui damay firir jën bi ñu firir sama jën ñu daal di commencé togg bi rek bismillahir rahmanir rahim waaw ñu daal di tek benen jën bi moy sa espace ñay wax tamit ma lakk français légui damay bayyi bama paré ma jël ingrédients yépp bindal len ko en français waaw tout filtrage yépp dégg na ko yépp dina ñew inshallah lépp dina ñew waaw da ka tanam rawi di bëtt ñu may tout rek inshallah lépp ku ne bëgg nga li ngay togg ku ko xol man ko xam français yépp dina ñew légui dama ingrédients yi dina ko bind en français bu ko défé ñi dégg français olox man ko xam légi ma mariné poivron lacc oignon mon la de bini poivron vert lacc et oignon et piment vert vinaigre et citron def vinaigre bek citron bi def ci moutarde touti moutarde un peu de moutarde je mets le poivre un tout petit peu de sel après on mélange yep. Le mélange. Ça. Maintenant, les gars, mais les fruits de mer, ils disent, à quoi? Lay def lol ci côté bi da sam bon ñi xay lu neex lu ma leen ko wax togg le man bala ñi da ngeen di togg ba pare rek ci togg ba pare dina ma wax poudre de crevette fruit de mer poudre de crevette un peu seulement un tout petit peu légi damay xaar tuuti ma jaxase yépp maintenant léegi tout mélangé léegi damay yëngal yépp ko sent bon oignon vert bi poivron bi comme de crevette bi citron bi tuuti vinaigre machallah tuti mo gëna ki je mets le poisson sec geji gango geji bu neex nak ngay wut bi geji bu neex la ni ko ci après dama ci sanni tuti ndox après je vais mettre un peu d'eau j'attends un peu après je mets un peu d'eau Là, ça s'appelle son sème. Voilà, comment on mélange une niveau pareil. Ah, tout est sauf les bidons là. Ma dame qui s'en est tout une autre. Ah, ça me sauf les niveaux en KGB. kanje bi damay dem baxal ko ci ñankatan bi naa legi dama ci sànni tuuti ndox bàyyi ko mu génnee benn jus bu ndaw ndax ma am lu ma ñeexee sama añ
togalé sauce bi ñu bay tuti ñu ni gardé ñu ko ñam sañu ci sama ben tan ci mo rafetal ko légi ma xat ci mu gëna fex ma dem duggal jeen ci biir tok bi ya bu mi ngi ni légi soplé bi ñor ma duggal ci jeen yi mu bax tuti ma daal di tégg dem togi ñankatam diwtir bi nak dama ko faté présenté mi ma dénc ci fele ar ma dem indi ko tuti diwtir rek ñu soti ko ci kaw tay mom bu jola bi rek lañ koy def na légi mën na ci def jeen yi la ka rek bu ma dara kas la ko jël ni ci kaw ñu met le poisson mais il faut mettre un peu de sel parce que avec les fruits de mer et le poudre de crevette faut mettre un peu de sel xorom bi mom bu mu bari touti xorom rek ndax geejgi gi poisson sec bi ak fruits de mer yi ko defé touti rek day gawa saf donc ndox lingom bi nak niñ ko doser mom nonou c'est bon mais ben li gemalu kaas ngi may bay touti rek jeni xaw duggu ko ñu duggu jeni touti ma daadi fay wa legi sauce bi bax na ni damay jël fi ci kanja bi ma baxal fi ci sauce ci ñankatang bi di ko ci tek ndank li ci dess ma yobbu ko ci ki bi mom ak jaxato bi fi du fi gaaw ñor motax ko nga baxal ko fele a part ci ndoxu ñankatan bi la ko baxale meki li mom ci tay na bo ma kay xaar tuuti rek mu sax ci ñeex ni ma da di fay légi defar na beugëj bi ba paré beugëj da gi baxal na ko ba paré ba def ci sama kanje rek les ma wax ko en français feuille d'oseille comme légui mom dañ may duggal français par force waaw feuille d'oseille bi la jël je l'ai bouilli avec un peu de gombo je vais mélanger ça légi ferna mën na ko fer mën na ko fay maintenant c'est fini la sauce est terminée c'est fini mën na fay gaz bi légi defat na sama beugëj dañi ni def sama citron avec un peu de huile de palme ak sama touti diwtir ni yéké rek mën ko ci ñeex mu daal di rafet beugëj na beugëj bi dama ko machallah légui lamay fay gaz bi rek yeggal ñanté ko waaw li netatu bi la poudre netatu bi ni lañ koy def nga def ci touti xorom rek nga saaf ko ci ci bi ci pol bu amul dara da ngay soti rek di saaf poudre de netatu ça c'est le poudre de netatu on met un peu de sel on remet c'est bon je vais attendre un peu ça c'est le riz blanc il y a un katan par au bout ça va se faire tout le gage moi je m'en vais l'aile moi c'est comme que sur aller tout le gage on va être dit yakbi là il fait yakbi lalen do non soorale na ak geejji na katam mom dama ne won soxlotul makoy walé parce que netatu bi nak netatu saaf bi nak mom bu koy saaf yepp nga préparer sa yere yepp ay xey neex na nak trop waaw légui plat bi paré na
Tok nañ ko ba paré. C'est bon. Bu simple. Dañu firir jeun yi. Dé dama la kon bi dama firir jeun yi. Waaw, légui yépp paré nak ñankatan bañu nonu. Kanjé yi. Xato bi, kané gi. Bëgg baangi. Diwtir bi, netatu buñu saaf bi. Lépp ma sha Allah. Lékay xana sédalé rek ka dess. Té di leen remercier, di leen sante. Di leen gërëm. Ñu xaar yeneen togg rek. Waaw, légui plat bi paré na, yakal na leen seen plat. Di ko bokk ak sama abonné yépp, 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 yépp. Plat baangi, c'est bon bu simple. Amul benn choona bu la nekkay def ko sax ak sa yaboy. Té bo paré ba jël ci netatu balé ak bëgg bé ba bolé ko benen affaire la. Waaw, di leen remercier, di leen gërëm, di leen sante. Té ñu xaar yeneen togg rek. Mashallah, mashallah, mashallah. Ya prophet na mashallah. Ya benen togg rek.